chef de quartier moom ku soof la day woote rek. waaw muuru dëkk moom lu muy def nii ak yaramu neenam. chef de quartier waxatil lan la dañoo sonn ci woote bi. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ te nga déglu comme say morom. dégluwuma laa la wax maa ngi waroon dem ba Liberté 6 extension madame Guèye Sali Sarr moom ma woolu te kooku saa yu ma woowee rek dafa fekk mu togg ginaar. sa bopp bu ndaw bi xamoo sax li nga may yàqal. kooku mu naan day mer gémmiñ gu tooy gi ngay mel ni mbaam bu dog. waa bonjour asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen nuyu ku nekk ci turam ak santam. mais yow am na fu ma la xamee de. oui c'est Alaaji Suluxu je crois. course de vieillard. yaa tegoon course de vieillard bi. c'est exactement ça. tu as une bonne mémoire toi. d'ailleurs course de vieillard boobu moo tax ma woolu leen tey. mais booy course de vieillard bi ñi ko mujjoon def gisuma fi kenn de fii ay yambar ak ay paa rek laa fi gis. Alaaji Suluxu tëjal sa làmmiñ yaa gën a màgget ñëpp jeexal nga bu yàgg. mais c'est ça ay paa sax moo tax ñu tuddee ko course de vieillard. loolu dëgg la mais ñii duñu ay paa kese c'est des cadavres ambulants. kenn mënu ci daw 1 kilomètre. chef de quartier bii ngay gis xol bi baaxul dafa amee cardiaque. kii di Jackson biiru maafe dafa asthme. il ne peut pas courir. Alaaji Muluxu ferme la nit ku baax dafay mandu occupe-toi de tes oignons. xool ko mu naan occupe-toi de tes oignons yow ku la xool ni nga toogee nii xam ni pata pëf nga dëxin nga Jackson. et Modou alors. lan kon Modou Dëxa ci course bi la bokk. mais bien sûr. mais Modou Dëxa c'est pas un vieillard. ah arrête Alaaji Suluxu Modou 3e âge la bokk yow tamit. koo xam ni kenn fayu ko muy xëy suba mu ngoon di daw rek soo ko fayee xanaa mooy rayal nit ñi xool ko ak kanam gi muy mel ni kuy soog a yeewu. dama doon sangu ñi ne ma ko chef de quartier am na ginaar moo tax ma daw. gis nga Modou Dëxa yow soo sàgganee si ginaar lañu lay rayee dinañ la mës a posene nga dee nga xam. ay waay Alaaji Suluxu yaa bari wax ay waay mayal kii woote ñu mën a xam lu muy wax ak lu ñuy doyee. voilà merci chef de quartier. donc yaakaar naa wax ji du bari deuxième édition course de vieillard bi la ñuy organiser cette fois 5 millions la ñu teg pour le vainqueur. juróomi million. oui c'est ça 5 millions. donc participants yi Alaaji Suluxu la Jackson Xaali Modou Dëxa et 2 autres. boy nga baal ma dafa mel ni danga maa sauté de man dégguma sa tur wala danga maa omettre. chef de quartier kilifa bu toll ni yow ngay chef de quartier bëgg a bokk ci affaire yu ñàkk fayda yi yëfu xale yi. tëjal ma sa làmmiñ Suluxu course des vieillards la ñu wax waxuñ course des enfants noppil juróomi millions yi soxla naa ko ni ñëpp man maa am ëpp problème ñëpp. man xaaral ma noppi sax te dem commencer samay entraînement booy promoteur yow laay waxal nag fexeel ba jour course bi na nga indaale ambulance. je connais 2 personnes xam naa fi ñaari nit yoo xam ne ay dënnu pitax la ñu yore ci course ba la ñuy deewee. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen